kàddu ci garab yu ndaw yi ñu jëmbatal fii dama ne am na ay garab yu dëgër yoo xam mënu ko jëmbat du def ay 3 mois mu sax si kaw mais lii ça prend beaucoup de temps pour mu màgg ñun dépassé nañ loolu am na ay garab yu dëgër pourquoi garab def ay 2 ans pour mu màgg lii pour ay moom ay garab waaw sa fara war a ma déglu lii je ne peux pas l'accepter dinaa ñëwaat buddiwaat garab yi dafay garab yu mag Salam Jow ay garab waaw sa fara war a ma déglu lii je ne peux pas l'accepter dama ne am na ay garab yu dëgër yoo xam mënu ko jëmbat du def ay 3 mois mu sax si kaw mais lii ça prend beaucoup de temps pour mu màgg ñun dépassé nañ loolu ça prend beaucoup de temps pour mu màgg ñun dépassé nañ loolu am na ay garab yu dëgër pourquoi garab def ay 2 ans pour mu màgg li pour ay kàddu ci garab yu ndaw yi ñu jëmbatal fii ay garab yu dëgër yoo xam mënu ko jëmbat du def ay 3 mois mu sax si kaw pour ay moom ay garab waaw sa fara war a ma déglu lii je ne peux pas l'accepter dinaa ñëwaat buddiwaat garab yi dafay garab yu mag Salam Jow